waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak fanweereel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci histoire yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ak si woon nag ba àgg ca mbokkam ya bañ ko jaayee ñu ngi ko jaay dem yóbbu ko ca dëkk ba muy Égypte daal ko fay jaay biñ ko fa jaayee kilifa dëkk ba moo ko jënd daal di koy jox soxnaam ñu jàppe ko comme seen doom ci kër gi daal di koy teral lool mu dekk ci palais bi yàlla daal di ko fay bëgg a nattuwaat beneen nattu parce que suñ borom tabaraka wa taala dafa bëgg a nattu yonent yàlla Yuusuf ay nattu yoo xam ne ci la koy yëkkatee nattu woon na ko natt bu njëkk ba mooy tàqale na kooki waajuram mu jote dund ak tumranke gu metti ba àgg sax ci ñi di ko jàpp ba di ko def ab jaam di ko jaay waaye ba tey ndeke nattu yi jeexagul suñ borom daat ko fay nattoowaat foofee mu nekk nag natt bu gën a metti muy nattu jigéen goo xam ne dafay dox di ko sàkku soxnas kilifa gi nga xam ne yonent yàlla Yuusuf ci këram la nekk soxna si taaru yonent yàlla Yuusuf bi da koo yéem ba mënatu koo muñ xam ngeen ne yonent yàlla Yuusuf yàlla daf koo jox ci xeetu taar loo xam ne lu jéggi dayo la maanaam moom yorul woon taar naturel yi waaye la ko yàlla jox ci taar loolu yéeme na ndax li lay xamal ne yéeme na ci biir histoire bi da nga gis ay jigéen ñoo xam ne dem nañ bay daggate seeni loxo ci xool guñ ko xool di daggate seeni loxo te yëguñu ko xam nga ne loolu kon mooy wane ni kon lañ gis lu jéggi dayoo la ci taar bu mel noonu moom bëreewul lu ko nit di gis koo xam ne maanaam ku ko gis fitna wu ci moom fitna joo xam ne foofu lay toll loolu yéeme na suñ borom tabaaraka wa taala nag buy nattub jaamam fu ne la koy jaare kon nattu bii mu ko bëgg a teg
mi ngi ko jaaree ci taaram boobu mu ko may. soxna buur bi wala kilifa dëkk bi nga xam ne moom yonent yàlla Yuusuf ci këram la nekkoon te sax doon ak ngoneem yépp daanaka fa la ko defee waaye dafa dem ba taar boobu daal gañe na ko maanaam mu bëgg yonent yàlla Yuusuf bëggil goo xam ne jéggi na dayoo comme que moom boroom jëkkër la ah kooku kon xalaatul mën a doon soxna yonent yàlla Yuusuf mi te it mbir mi nag jéggi na dayoo ba nga xam ne mënatu koo muñ mu daal di koy tàmbali di ko sàkku daal di bàyyi ba boroom kër ba génn muy kilifa gi mu daal di woo yonent yàlla Yuusuf ci néeg daal di tëj néeg ba daal di koy sàkku bi mu ko sàkkoo yonent yàlla Yuusuf daal di koy gàntal ne ko qaala ma'aada Allah yàlla na ma yàlla musul ci lii de gàntal ko ngir ragal gim ragal boroomam waaye gàntal ko it ngir kii nga xam ne moo ko jënd indi ko fi teral gim ko teral ak wàccuwaay bi mu ko fi jox ndaka la koy waree ci soxnaam mooy kon ko am ngor la xool na boroomam xool aqi moroomam mu gàntal ko ànd ak loolu nag lépp góor moom góor la rek jigéen it jigéen la moo tax foofa yàlla rek ko fa musal moom wa illaa xelam am na ci lum dem waaye nag ak ngoram ak ragal yàllaam téye ko moo tax suñ borom bi ne wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi suñ borom bi daal di koy musal ba loolee ñu ko woomu lànk bañ koo def daal di koy sori daal di bañ daal di bëgg a daw pour génn naka muy daw di génn pour rëcci soxna si di ko dàq ndax soxna si moom it lii occasion la ci moom mu di ko dàq pour téye ko ba bi mu ko dabee mu daal di jàpp ci yére bi ci ginnaaw yonent yàlla Yuusuf noonu muy dawee di xëccu yére bi daal di xotteeku fi yonent yàlla Yuusuf génnee rek soxna si noonu di ko dàq noonu rek ñu daal di taseeg boroom kër bi muy dugg si te mooy kilifa ak dëkk bi moom la suñ borom naan wastabaqal baab wa qaddat qamisuhu min dubur wa alfa ya sayyidaha ladal baab nee na ña nga fekk ki nga xam ne mooy sang bi te moom moo jëndoon yonent yàlla Yuusuf nee na ñu fekk ko ci bunt bi naka ñu ko fekk ci bunt bi soxna si daal di gaaw daal ne ko loo xam ci koo xam ne daa naroon def lu bon ci sa njaboot xaalat ma jazaa'u man araada bi ahlika su'an koo xam ne daal dafa naroon a def lu ñaaw ci sa njaboot loo ci xam daal di tàmbalee proposé naan illa an yusjan xanaa ñu kooka kay moom lim yaayoo rek mooy ñu tëj ko aw azabun alim wala ñu mbugal ko mbugal mu metti ah gi jigéen nag fii moom xaw na fay doy waar naka lay defe lii ba pare ñëw bi mu yëgee ne borom këram agsi na mu daal di gaaw tuumaal yonent yàlla Yuusuf mel ne daal yonent yàlla Yuusuf moo ko doon sàkku
nga xam ne dafa bëgg gëmloo borom kër bi ni yonent yàlla Yuusuf mooy koy ginnaaw ñëw ci njabootam di leen doon sàkku ba moom mu ko doon dàq muy génn. xoolal ji tuuma waaye nim rëy kon foofu ñaari nattoo ngi fi ci yonent yàlla Yuusuf mooy nattu jigéen ku koy sàkku te loolu ci nattu yi gën a mag la bokk ndax góor ak ni ko yàlla binde ñu di ko sàkku ci wàllu woowu loolu nattu la ku ci yàlla dimbaliwu rek mën nga caa tàbbi. ñaareel ba nattu tuuma nag daal di jóg tuuma yi jiiñ ko njaaloo te moom ku ci set la jiiñ ko ne moom day dox di sàkku soxna si borom kër bi. ah yonent yàlla Yuusuf daal di xam ne nag dindi tuuma jot na. qaala hiya raawadatni an nafsi mu daan ne déedéet moom mii moo ma doon sàkku maanaam moom mii moo ma woo doon ma sàkku ma bañ di daw mu may dàq. yàlla daal di bëgg a àtte mu daal di baaxee ku seede koo xam ne ci mbokki ndaw si la bokk mu ne nañ xool fan la yére bi yonent yàlla Yuusuf xotti koo bu fekkee ne dafa xotti koo ci kanam booba ñu xam ne kon ndaw si moo wax dëgg yonent yàlla Yuusuf moo ko doon sàkku. bu ko defee ndax ki nga xam ne ci kanam gi la xotti koo loolu li muy firi mooy yonent yàlla Yuusuf moo doon jëm ci moom ndaw si bañ di xeex ak moom ba xotti yére bi ci kanam gi. mu ne nag bu fekkee ne ci ginnaaw la xotti ko loolu li muy firi mooy kon yonent yàlla Yuusuf moo doon daw ndaw si di ko dàq kon ndaw si moo ko doon sàkku. in kaana qamiisuhu qudda min qubul fa sadaqat wa huwa min al-kaadibin wa in kaana qamiisuhu qudda min dubur fa kadabat wa huwa min as-saadiqin. ñu daal di xool mu ne falammaa raa qamiisahu qudda min dubur qaala innahu min kaydikun. borom kër ba mu xoolee yére bi yonent yàlla Yuusuf soloon mu gis ne xottiku bi ma nga féete gannaaw kon ndeke mbir mi li muy am nii suñ borom tabaaraka wa taala moom prépareel na Yuusuf lu koy setal ba ab deram nag du ñaaw. nam ko préparé mooy dana ci joxe màndarga moo xam ne ëllëg moo koy setal moo tax nit ki buy defi pexe borom bi tabaaraka wa taala moom bu ko bëggee weer bëgg koo feeñal ci sa pexe yooyu ngay def ci lay defaale mbir moo xam ne moo koy raxal moo tax borom bi moom ku bëgg suturaal rek xanaa waaye bu la bëggee feeñal foo jaar da nga feeñ. kon borom kër ba bi mu gisee ne Yuusuf moo doon daw ndaw si di ko dàq ba xotti yére ba kon ndaw si moo doon sàkku mu xam ne kat lii moom gàcce la ci këram mu bañ nag mu siiw mu ne ko yow Yuusuf lii moom dëddu ko rek maanaam jëlale ko fexeel daal ba bu ko wax fenn daal di nag yedd soxna si ne ko wastaxfiri li danbiki innaki kunti min alxaatiin yow moom jéggulul yàlla yow moom ci ñi def bàkkaar nga bokk. waaye nag teewul mbir ma daal mel na ne tàmbali naa law xam nga xabaar léeg-léeg fa muy tëllee sax doo ko xam mën naa am ku nekkoon ci kër ga wala feneen dana ko yëg bu ko yëgee jox ko keneen bu ko yëgee jox ko keneen ba mbir ma law àgg ci waa dëkk bi jigéeni dëkk ba daal di koy dégg tàmbali di ci wax di ci jokkalante ay kàddu suñ borom bi dañu ko nettali leen wa qaala niswatun fil madinati imraatun azizi turaawidu fataha an nafsi
qad shaghafaha hubba nee na jigéen ñi ci dëkk ba ay jigéen ñu nekk ci dëkk ba di wax naan soxna borom dëkk bi day soxna kilifa gi moom day sàkku xale ba muy yar ci kër ga daal kooku lay sàkku ci boppam naan da ko bëgg ba dof ca moom di ko ŋàññ nag naan inna la naraha fi dalalin mubin ñun daal dañoo gis ne moom ci ak cànkute gu wir la nekk ba mu leen déggee moom soxna sax mu xam ne dëgg la sàggan na ba def bàkkaar bii waaye nag kii ko yàlla nattoo moom it dafa mel noo xam ne néew na mu mën a nekk ci kër nekk fa ak jigéen te jigéen nga doo am lu mu bëgg ci moom mu daal leeni woo falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an ba mu leen wooyee mu daal leeni prépareel ay ñam yoo xam ne daal xam naa boo koy lekk day ànd ak paaka comme lu mel ne ay xeeti furweeg yooyu daal leeni joxe paaka indi ñam wi biñ toogee ba yor seen paaka yooyu ak ñam yi rek mu daal di wax yonent yàlla Yusuf ni ko génnal pour mu ñëw ci ñoom wa qaala taxruj alayhin ndaka mu génn rek falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna dañ koo gis rek tàmbalee kàbbar tàmbali di dagg seen loxo yi te yëguñ ko waaye yemuñ ca sax waaye naan lii moom du nit lii malaaka la xam ngeen ne kon yonent yàlla Yusuf taar bi ko yàlla jox jéggi na dayoo ñoom ñii daawuñ ko gis waaye tey biñ ko gisee ñoom def nañ lu raw la ndaw sa def sax ndax àgg nañ bay dagg seeni loxo ba pare naan lii moom malaaka la lii du nit kon foofu la ñuy yem ba ñëwaat ñu xool boobu histoire fan lay mujjee yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam musal ñu ci bépp loo xam ne buñ ko defee daf ñuy suufeel ca kanam suñu borom daf ñuy wàccee waaye boole ñu ci ñi nga xam ne moom borom bi moo leen aaral boppam sàmmal leen boppam ba jox leen ak xaritoom comme ni mu ko defee la yonent yàlla Yusuf alayhi salatu wassalam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يهدي إلى المتولي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا